plainte bi waa sàmm ji koy. xam nga nag Assane wax na nag ci biir wax ji nag Assane son yi bu loo xam ne jar naa def. ngeen baal ma tey nag def naa pour la première fois mën naa ne gulet maanaam gulet daal def naa d'accord ma ak saa ñëw bu trop waaw mais nañ ko déglu après ñu ñëwaat incha allah. foog taxaw seetlu. delloo si waat ki xel yi. damay wax ci li Assane balaa may ñëw ci ndaw si. ak jéggulu beeg ñaari kuréel yi ni nga xam ne noonu lañ doxalee. ñu jiwoo quoi. xam nga Assane dafa wax ju am solo maanaam dafa mel ni. luwaay moom góor ñi rek daal li nga xam ne mën na leen a yëngal ci pénc mi rek la ñuy lijjanti faale wuñu li mën a yëngal jigéen ñi ci pénc mi. am na li yëngal jigéen. waaw xam nga góor ñi sumeeku def seeni kii am na jigéen ñoo xam ne peut-être bu ñu xoolee loolu. dana di yëngal. mën na leen a yóbbu fenn fi. donc bii pour commencer ñu ngi wax ci mbirum ndaw soosu noonu nga xam ne dafa solu kii affaire yooyu noonu sol noonu ak macha allah naka yàlla bindee waaw loolu nag ci la Sadio ak Assane di wax mooy vidéo bi passé léegi nii moom doon wax ak Assane Mesere waaye bi tamit Sadio intervenir na ci par rapport ak tamit li nga xam ne loolu la bàyyi Assane Mesere wax waaw ba joxe exemple mbër yi waaw donc léegi Sadio nag fu mu xalaatee tamit baax na waaw maanaam que ni dafa mel ni li nga xam ni moom mooy mën a yëngal góor ñi maanaam jigéen boo xam ne sàmmul yaramam loolu rek ci la ñuy wax waaw mais duñu wax ci li nga xam ne mënoon na mën a yëngal jigéen ñi tamit waaw man de personnellement dafa jàpp que ni du mbirum sax yëngal ou pas man loolu laa jàpp man personnellement peut-être nag mën naa juum waaye peut-être du mbirum yëngal ak yooyu noonu mais li ma gis mbirum sutura la waaw mbirum maanaam ni yàlla fonkee doomu aadama déjà rek ba saañ ko sutura massa nag jigéen massa jigéen parce que jigéen tey moo ëmb àddina c'est la femme qui porte le monde man loolu laa koy waxee waaw donc boo bëggee réew baax na jigéen baax ak ndaw boo bëggee réew bon na jigéen bon ak ndaw loolu moom boo ko defee rek moom di nga am li nga bëgg waaw influence nag influence la man personnellement gëwuma que ni mbirum luy yëngale la parce que def naa bu nekkoon mbirum luy yëngale rek wax ji du agsi fii ndax soxna soosu moom macha allah daal waaw mu ngi noonu donc daal xam nga ñun Sénégal xam nañu jongoma ni ñu koy waxee bu nekkee foofu rek nañuy waxee xam nañ luy jongoma waaw te jongoma boo gis nag soo seetee li ci ëpp ku sàmm boppam lay doon ba pare rafet macha allah xëy neex moo ngi noonu donc gëwuma que ni mbirum yëngal la waaw peut-être foofu noonu laa d'accord ak Sa Ndiogou mais nañ dem ci kanam ndax bu nekkee dañu naan sutura boo xoolee tey islam bu nekkee réew boo xam ne jullit ci ëpp ñuy waxu maanaam islam lan la islam wax ci suturaal sa bopp waxuma la sax jigéen de waaye góor boobu noonu ci boppam waaw ndax am na loo xam ne peut-être góor mën na ko doxee mën na ko defee te du jur coow effectivement waaw parce que mbëri moom peut-être art boobu noonu moo laaj loolu noonu même bu nekkee tam mën nañ ma ne peut-être art musical moo laaj jigéen am yenn melukaan yi waaw waaye yàgg nañ fee gis ay woykat yu jigéen yoo xam ne daaw duñ def loolu noonu ba tey yàlla ji ba ci ndaw yi waaw am na ñoo xam ne duñu sol lu indécent ba nit ñi di ci wax mais nañ déggu Sa Ndiogou ba pare ñu ñëwaat. mais xalaatuñ ci sax pourtant Assane bi mu indee kaawu mbëri loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu jar ba man est-ce que ñu ngi sóoraale jigéen ñi tamit ne lii mën na am lu muy def ci ñoom ba tax ñuy am envie nit keeg affaire yi xale bu góor bu entraîné mel na mu war a mel ñëw summi ubbi dënn ci la kii bi mi ngi mel rek di ndaw si def nii ci penc mi ñu ne lii muy def nii day yàq kii comprendre te pourtant chaque jour ñi ngi gis mbër yi ñi ngi def loolu te amul benn problème ci ñun parce que ñun ay góor lañ quoi amuñu problème ci loolu waaw amuñu problème ci loolu quoi mais est-ce que jigéen ñi ñoom nekkul ni ñi ngi ciy am problème ci loolu est-ce que ni ñuy seetaanee mbër mi yow ak ñun niñ koy seetaanee est-ce que benn la xam nga yooyu ñun posé wuñ question jéemuñu laaj jigéen ñi ban yëg-yëg lañ am ci loolu géemuñu ko de mais ñun moom bu dee jigéen rek ñu attaqué ne aywa ñu tax lii ah mais bu dee góor a ko def parce que ñun góor lañ amuñu benn yëg-yëg faale bu ñu jigéen te jigéen ñi ñoom it rus nañoo ñëw ne dënnu góor yi dañ ñu yëngal dënnu góor da yëngal jigéen loolu laa jàpp de mais sori ñoom dañ ko àtte ci àttewu ñu waxee awra jigéen ci l'islam ak awra góor ci l'islam ok man nag foofu laay posé question waaw amaan na sama xam-xam moo soriwut waaye lii nga xam ne noonu la ko sori bu indee man foofu laay posé question maanaam mbirum awra tey bu nekkee góor ba fan mooy awra ci moom sama jàngkat soriwul dëgg la sama xam-xam soriwul moo tax may laaj damay laaj dong nag waaw loolu foofu laay laajee
maanaam ndax tey li nga xam ne jigéen góor bu ko wanee awra la wala jigéen bu wanee lii awra la ci li ma dégg ak sama xamum bu gàtt bañ nañ ko ba dañoo ne jigéen léppam awra la boo seet waaw waaye góor am na fu ñu koy yemale maanaam bu may julli tey am na droit lu sol lu gën a gàtt lu gàtt ba weesu samay óom waaw su ma juumul waaw waruma sol loo xam ne dina génne sama jumbax wala yooyu noonu yëpp waaw mais tey jigéen fan la suturaam nekk naka la ko yàlla sàngee sutura waaw ndax mën nañu na nañ ko waxtee sax ndax mën nañ comparer jigéen ak góor ci anam bii fii ñuy waxee nii jigéen bi nga xam ne moom mooy yaay jigéen bi nga xam ne moom moo war a joxe le bon exemple booy seet dëgg-dëgg ndax askan bépp boo gis maanaam bu nekkee jigéen ñi sol nañ la ñu war a sol mel nañ la ñu war a mel suturaal nañ seen bopp ci nañu war a suturaale boo seetee askan boobu noonu góor ñi dañuy tal leneen xel yooyu noonu dañuy gën a màcc ci leneen mais tey bu nekkee jigéen dafa ñëw exposé boppam loolu pour mu yàq góor moo gën a gaaw day tax day yee suñuy instinct animal waaw man daal foofu laa gisee léegi nag bu nekkee maanaam mbirum awra fan la yem ci góor ak fan la yem ci jigéen waaw peut-être Sa Ndiogou li muy wax ni tamit mën nañ ko dégg bu baax a baax mooy que ni góor war na mën a yëngal jigéen bien sûr waaw loolu dëgg la quoi mais ndax maanaam mën nañoo comparer instant bi waaye soxna so c'est vrai rek mën nañu ko comparer mbër moom waaw te foofu nag la problème bi nekk waaw bu ñu demee ba li mu sol noonu ñu koy comparer ak mbër wax dëgg yàlla jigéen bu ñu fi comparer ak mbër moom wax dëgg yàlla mën ngaa xam lu ji de waaye moom da jégalu na waaw ci li ñu ni mu génnee jégalu na nee na waa Jamra ñoo ko woo et cetera daal waaw donc on passe. xam nga awra jigéen ci lislaam awra góor ci lislaam ay summi dana ci mën nga génn xam nga tey fi mu man su ma defoon yaramu neen waaw taxaw ak jigéen bu def yaramu neen taxaw bokku waaw dégg xam nga d'accord sol tubay si mi sama mbubb ak jigéen bu sol tubay si mi mbubb waaw xam nga tey jigéen bi xam nga tey góor bu fekkente ni bii tey jigéen def na yaramu neen kooku mën xam nga góor jigéen ñi mën na leen a bañ a def dara waaw garaawul si ñoom ci ñoom garaawul mais est-ce que jël nañ même chose boobu ko góor def yaramu neen ci kanamu jigéen d'accord loolu tamit jar naa bàyyi xel moo tax bi Assane waxee loolu lu ñu war a bàyyi xel la tamit ci mbëri léegi mbëri di sol ay mbubb di bëri sol garab boobu wala faaru mbaam léegi bu nekkee soxna si li mu sol kon garaawul comme ni ko Assane waxee na mbëri di sol loolu ñu sol mbaal moomu noonu waaw mais en même temps tam su boobaa nañ bàyyi seen dënn muy lang waaw ni ko kee defee ay cëram di lang loolu la rek waaye nag wax dëgg yàlla jigéen bu ñu fi comparé ak mbër moom franchement parle nag wax dëgg yàlla nga war a xoolaat sa bopp wax ji moom defe naa loolu la waaw moo tax soo nee leen comédie ngeen di def waa laaj nga da ngay saboté xam tey da ngeen a ñëw di comédie grand boobu luñ koy bëree c'est que waaw grand boobu luñ koy bëree xel nan la nit solee grand boobu di bëri dama bëgg ñu bàyyi xel rek pareen saa yi tamit aussi tamit ñi ngi kuréel yi boo seetee lépp luy yëngal góor ñi donc daanaka lañ fii lijjanti waaw donc il faut que tamit ñu jéem a bàyyi xel jigéen ñu ñoom it ñu jéem a xoolaale tamit yi nga xamante ni bi tamit mën na leen a loolu ñu fexe éliminer loolu léegi nag buñ ñëwee ci balaa loolu sax tamit nag bu ñu xoolee mbër mu nekkee tey maanaam dañuy xool ci sutura doomu aadama ci bu nekkee sañ nañoo wax ci diine waaw bu dee diine la ñuy wax bu dee malaanu sutura bi nga xam ne moom la yàlla sàng doomu aadama làmb sax ci boppam dafa nekkul mbirum diine quoi pour dire vrai loolu la waaw donc bu nekkee kële d'accord waaw nekkul woon di julli nekkul woon di def dara moo tax mu sol loolu noonu waaw te loolu tam ñëpp di ko seetaan di ko xool tey mbëri bu leen xale yi di toppandoo lu ñuy def dañuy gis benn mbër bu wat boo xam ne wat bu bizarre la xale yi wat boobu la ñuy topp de mais doo dox ci mbedd bi ba gis xale boo xam ne nee na day bëre dem takki kiiwam dem takki ngembam doo ko gis wala boobu amee tam bëriwul dem takk téere sango saafara waaw peut-être ku ci nekk après di nga ñëw ne ma non am na ñu koy def ay xale yu toppandoo loolu noonu mais maanaam ndax mën nañoo comparer góor ak jigéen ci yenn anam yi ndax mën nañ ko waaw ndax du jigéen moo war a gën a mën a sàmm boppam ndax du jigéen moo war a gën a mën a nëbb ay cëram ndax du jigéen moo war a gën a mën a am sutura ci boppam loolu daal mooy question man bi muy posé waaw donc globalement moom xam nga c'est ça quoi après nag ci Jamra tamit lay ñëw tuuti. jéggulu xam nga jéggulu moom defe naa ne mënuñu am lu gën a rëy li ndaw si wax ne tuub na jéggulu na xale la te dootu ko def donc wax ko publiquement loolu moom yàgg na fi waaw nit yàgg na fay def lu ne weng
wax loolu ne weng génnaat ne jéggalu pare na ci suba mu def lu gën a gaaw dañ koy xaar nag on attend waaw parce que am na yoo xam ne moom boo ko gis buñ ko kiiwee buñ ko bàyyee noonu mu jàll noonu suba day gën a garaaw xool leen TikTok bi nit ci jigéen ñi mel surtout moom foofu moom jar na fa tàkk da ngay fecc 1 2 3 tourné wane seytaan loolu rek mooy objectif bi wane que ni am nga ay forme war na que ni am nga ay lii mais loolu ci lan la bokk daal wala bokk garaawul mën nañ ko bàyyi noonu parce que mooy noonu loolu daal laay xalaat ni nga sooy bu waxee nag jigéen bu futeeku ak góor bu futeeku bokkul kooku li mu sol démb li mu sol góor bu ko soloon tey mën nañ cee bañ a wax te nag sax nag góor sol na ko fii nit ñi wax ci waaw Wally Seck gis nañ ko fi sol na fi genre xeetu mbaal boobu noonu dem ci studio bi ñu waxee mën na dafa yàkkamti woon gis nañ ko fi waaw loolu yëpp day prouver que ni Sénégal ci boppam esprit Sénégal ci boppam moo bëgg lu baax waaye tey système bi nga xam ne moom lañ doon xeex ci politique dañoo jàpp que ni maanaam ci politique rek la yem mais système bi dëggantaan son objectif mooy fexe ba diine ngor jom fulla ak fayda ak kersa ak yooyu noonu yëpp dañ ci réew ba jeex tàkk am nañ ay exemple ñu Sénégal loolu mooy suñu chance mooy que ni am nañ ay exemple yu bëri ay réew yu bëri États-Unis nii nañ meloon ñoo gënoon bëgg lu baax fii majorité bi xanaa mënoon nañu ay chrétien lañ bëggoon lu baax mais nii nañu duggee ci mœurs yi attaqué mœurs yi jël jigéen futti ko ba jaratul dara def ko objet waaw ñun tam ndax loolu dañ ko war a nangu ou pas ñun nag ñooy xool ñun ñooy xool de waaw ñun ñooy xool ndax li ñu bëgg lii la ndax méngoo naag li ñu bëgg wala waaw après ca kanam dinañ fi wax bay ci débat yi naan ay mbirum liberté dañ leen dem fa xanaa ay mois wala ci ay année ci kanam naan ay liberté affaire loolu yëpp fii lay tàmbalee mbirum góor jigéen exemple France bëgg koon dégg français yi bëgguñu koon dégg yéen a ngi fàttaliku bi ñuy voté loolu noonu ñaata milliers de personnes ñoo gënoon ci mbedd bi France ne dee du fi am ne mariage homosexuel du fi am mais fan nañ mujjee ci débat télévisé yi ci clip yi ci film yi ñuy wane que ni lii c'est normal ku ko bañ sax ñu ne la non tu es homophobe utal la tur noonu rek waaw te nànk-nànk nag ñii lay tàmbalee ñu naan ñu fexe ba ñu dédramatiser yooyu noonu yëpp ne loolu yëpp garaawul quoi waaw donc léegi mais cas bi moom dafa spécial parce que jigéen ak góor moom am na foo xam def naa kenn mënu leen comparer waaw te jigéen boo xam ne tamit comparer ni la ak góor balay comparer ak mbër waaw xoolaata sa bopp mënatuñoo am lu gën a rëy parce que defe naa ni képp kuy def dara it loolu mooy jubluwaay bi maanaam li ngay def nit ki bu nangoo taxaw ci pénc mi maanaam soxlaatut yëf yi di sori parce que même fu ngeen mën a demit lii mu def rek loolu lañ ko ci mën a am jéggalu naa dootuma ko def et puis wane na ne xale la waaye dina ci bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom la doon influencé ñooñu ñëpp déggaat nañ wax ji maanaam danañ ñaa lii kat kon jarta def parce que ki nga xam ne defoon na ko taxaw na jéggulu léegi nag daf ne moom ci biir waxam daf ne Mame Matar moo ko woo heureusement ndax xelu Sa Ndiogou moom xel mu rafet la Sa Ndiogou am na xel mu rafet te saa su nekk lépp loo xam ne moom lay wax luy rassembler la luy boole la luy defar la loolu moom gis nañ ko bu baax a baax waaw ku jaar ci loxo Sidy Lamine Niass nag mënoo mel ne nii rek nga mën a mel waaw di wax saa su nekk rek loo xam ne dafay jubóole dafay boole dafay defar waaw ci loolu nag la Sa Ndiogou nekk ci esprit boobu noonu la nekk ba nii waaw ba tax na kon bu nekkee soxna si jégalu na jégalu na waaw jégalu kay moom baax na jégalu na waaw léegi nag comme ni ko Sa Ndiogou waxee yàlla na fexe yàlla na loolu wan yeneen ñi nga xam ne mën na leen influence ci loolu ñooñu xam que ni lii kat defuwul waaw ñu ne kon boog comme kay jégalu na kon boog jarul ñu koy def waaye jamono ji doy na waar waaw doy na waar torop te man gëm naa que ni daal yu bëri war nañ cee mën a bàyyi xel waaw bëgguma vidéo bi gudd nag torop dama bëggoon rek partagé waat lii nii quoi ñu gën a bàyyi xel daal xam ñun Sénégal lan lañ bëgg waaw lan lañ bëgg ñu choisir bu nekkee lu baax lañ bëgg wala bu ci lu toq ci lu bon duggee nañ ci taxaw ñun ñëpp ku ci nekk liñ ci mën nga def ko nga wax ko waaw dafa mel ni comme am na kenn ku commenté sax sama vidéo bi ma def démb ci ndaxte bi nee na moom man war naa bon mën a peut-être sam dan dépassé naa xam nga niveau ndaxte quoi peut-être bon man personnellement considéré ma sama bopp ku mën a ku dépassé yenn affaires yeeg ay affaires yi non waaw man la Jadine Abdallah waaw Abdallah nag mooy jaamab yàlla ba jaamab yàlla képp laa képp waaw te gëwuma que ni mën naa nekk fii naan ay dépassé naa lii ak dépassé naa léegi surtout que ni du ndaxte ca boppam moom moo ma intéressé personnellement waaye la mu mën a defar wala la mu mën a yàq bu defee loo xam ne lu mën a defar la waaye ñun ci loolu noonu la ñuy concentré wu ne lii kat baax na
lii war nañ ko yokk lii kat nit ñi war nañ cee jël exemple et cetera bu nekkee luy yàq tamit du moom jëmmam moo ñu intéressé de waaye la mu mën a yàq loolu moo ñu intéressé ndax ñaan nañoo yàlla am fi ay njaboot ci réew mi ñaan nañu yàlla suñu doom yi gis ay modèles yu baax ñaan nañu yàlla réew mi tegu ci yoonu njub waaw jubal jubanti boobu noonu loolu la sax président ba woote te jubal jubanti boobu noonu nag merci yi ci la bokk buñ ko ci génnee de merci yi ci la bokk waaw te loolu sax def naa moo gën a gaaw ci defar askan wala yàq ko waaw donc il faut que ñun ñu xam ba pare naka la ñuy sàmmee suñu bopp xoolal Sénégal lu démb Sénégal lu yaa 30 ans ci ginnaaw rek peut-être di ngeen mën da nga yàgg waaw mais Sénégal lu yaa 30 ans rek góor noonu la doon sàmmee boppam jigéen tamit noonu la doon sàmmee boppam mais tey xoolal tey góor ñoo ngi jéem a niroog jigéen yenn góor yi jéem a niroog jigéen xool dugal TikTok jigéen ñi ñoom valeur moo amatuñ ko sax ñu si bëri yenn jigéen yi bokk xool TikTok waaw c'est à chaque fois nag c'est une majorité c'est une minorité boo xam ne c'est vraiment écrasable ñoom ñooy influencer une majorité benn nit moo toog nii te téléphone am nii di wax man Jadine man kese maa toog nii di wax mais au moins xanaa lu mu dee gëm naa que ni vidéo bi xanaa 10 personnes yu bokkul dinañ ko seetaan 10 personnes yoo xam ne bokkuñu fi ñu nekk dinañ ko seetaan waaw donc loolu mooy différence bi moo tax ñun ñoo war a bàyyi xel ñun ñoo war a xam li ñu bëgg ak fa ñu jëm loolu képp la ba nga xam que ni yenn débat yi sa doot fi am nit ñi amaat kersa ci seen bopp déjà ba pare doogay nag xam nga xool lan naka la ñuy partager lu baax waaw ndax am loo xam ne moom buzz ak siiw ak alal ak yooyu noonu yëpp da koo jarut jigéen lu mu taaru tey subaa ngi ñëw suba bu ñëwee taar day dem yoonam góor tamit même chose loo bëri doole loo boo loo am ay biceps am ak poitrine nag loolu la neex boole ko ci mais bés a ngi ñëw nga ñàkk ko c'est aussi simple que ça léegi nag lan lañ fiy bàyyi loolu mooy question bi lan lañ fiy bàyyi naka lañ ko fiy bàyyee suñu doom yi lan lañ leen di bàyyi ndax dañoo war a ñëw fekk Sénégal boo xam ne jigéen bu defee lu ko ne ñu ne non garaawul xam nga aar moo ko laaj ak patati ak patata ndax loolu nañuy doxee voilà waaw donc muy noonu daal vraiment bëgguma vidéo bi gudd mais guléet en tout cas daal tey ñàkk d'accord ak Sadio mais mënul ñàkk waaw nii rek la mën a waxee tamit waaw équaliser teg lépp ci balance bi lépp tolloo waaw à bon entendeur salaam quoi ku mën dégg rek di nga dégg yàlla nañu yàlla may dégg waaw te loolu moo jar a ñaan maa ngi leen di jaajëfal bu baax di jégalu jaajëf